mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. la fa cat tey noo gisee bésu gàmm bi. bis bi ñu ko gisee Alaaji Amadou ba lu baax rek bi mu laata génn àdduna bàyyi na fi ay kàddoom. kàddu mi lan la. waa kàddoom yi nee na dama fee ñëw rek waaye dëkkuma fi damay dem waaye su ma demee di ngeen gis mbir ñu dëkk bi lan la di ngeen ko gis na ngeen góorgóorlu jàpp seen dëkk ku jàpp sa dëkk nit ki jàpp na dëkkam boo jàppul sa dëkk nit ki jàpp na dëkkam dégg nga mbuur la nekkoon waaye teewul lu mu war a def fii rek dina ko def da koy defar ba mu baax kër goo dugg fii nga gis mu tànte rek moo ko yore moo leen jàngal ba ci kër gii ma toog waaye kër gii ma toog sax nekku fi waaye ay doomam ñoo fi nekk waaw waaye li mu fi bàyyi rek la xale yi di defandoo dégg nga léegi nag xam nga moom wax bi moom daa xaw a jafe man fii laa dëkk presque fii laa dëkk mais maa nga fee ca kaw xam nga dëkk bi dañuy wax luxus daaru ñu wax luxus joora ñu wax luxus deejaasa man deejaasa nag laa dëkk mooy dëkk ba ca fond ba foofu laa dëkk waaye ñëpp koo fi gis rek moo leen njoboote moo jàngal ñëpp njàng yi mu bàyyi ko fi moo ko fi bàyyi man Awa Mbengue laa tudd waaw man Awa Mbengue laa tudd waaw borom kër gi moo yor sama rak bu jigéen borom kër gi moo ko yore waaye yàlla def na ñoom ñëpp dem nañu xale yi ñoo fi nekk ñu ngi fi gis ñi ñëpp ay doom lañu ak seen àndandoo waaw yal na ko yàlla màggal bis bi ku juddu rek mu ngi màggal bis bi laay jërëjëf waay yaay bi kon Pape nañu dem seeti keneen. tey noo gisee waaw bismillaahi rahmaani rahiim waaw bis bi moom xanaa kontaan ci rek ndax suñu bisu maam bi ñaan yàlla sakat yàlla duñu fi indi parce que bis boo xam ne la ñu dañ koo bëggal suñu bopp nekk bis boo xam ne dañ cee am fierté daal ndax bis ñu neex la dañ koo yàqante daal muy jot sakat dañ ñaan yàlla na gudd fan ak wér yàgg di ko di ak suñuy càmmañ yee toog at bu bëree yàlla mooy ñu gudd fan ak wér xol loolu la ñuy ñaan yàlla bii mooy waañu Ibrahima Ciss bii mooy waañu Ibrahima Ciss Ibou Daaru waaw Ibou Daaru mooy suñu papa waaw déedéet Ibou Daaru mooy suñu papa xalifa bi xam nga kër gii la nekk xalifa bi ak Ibou Daaru ñoo bokk Ibou Daaru ñu moo njabootu ñun ñii ñëpp moom tamit dafa làqu ñun ñi ay njabootam lañu dañuy ñaan yàlla tamit ñun ñu wuute ko ci kër gi ak suñu càmm yi toog yàlla yokk ñu ba ñu yëg ko yàlla mooy ñu gudd fan ak wér yàgg di ko fi at yu bëree bëri kenn bañ a manqué ñu ne suñu yor doom ak suñu jabar yi gudd fan daal la ñu ñaan yàlla kenn bañ a manqué chaque at ñu koy feet loolu la ñu ñaan yàlla di ñaanal tam borom gàmmu gi fa mu tëdd tamit yal na suuf oyof ci kawam lépp luñ fi ñaan la yal na ko fekk ci fu mu tëdd di ñaan suñu papa bi làqu tamit yal na suuf oyof ci kawam malaaka yërmande yërëmal jéggal ñu ko lépp loo xamante ne daf liggéey nañ ko ci këram yal na ko fekk foofu galde be fon cosana famba cene njaay yuli ali njaay wuli ali njaay fun ay riñoy da yikil ole gal fi be non bo nga xamne petite boy cosane fun ali njaay kulori dinna accera cepo funna da cice da bo fi baso ci fi baso dari lim ali njaay limpe Mouri Ndiaye wa ante sal yetu nono koy wa mbaya gana omise ya fi jabu jo kalo na buja bu nga xam be tigo fakku yu wora fakku yu tigo wonde woni wona Ndiaye ale dafa wona dara fi jab Ndiaye ale un organ jab ci sa jalla mu jobbe woni Ndiaye yow kan fi woni ma Ndiaye ak boppam ni bona Ndiaye dara xat yema ole gammi be a man dera gal o gan di fakka ya fu no fakka yo di befum sah
bani Doro Umar di dal boy gante funna gal husse sanci ni emet mbuur boy mu ndeken boy luxus boy ndutire boy mbuur da yoxude ni gamma la de tuga la dera ay bato rek kelona woni jaman banda jop ci jom ci wona ñoon kenn njaay ngoni njaay ali njaay ba ci na njaay kelona ci soki njaay olu ci soki njaay olu bise ko wote be ay law ni dinat serel wonor bisa law ni dinat wande bisa ay law ni dinat merci beaucoup jërëjëf yaay boy bona gërëm la baax baax wa pap comme niñ ko waxee rek waa Morlan TV ñëw nañ fii ci dalu deen yi fii ci biir Loxos j'espère que ñii aussi kenn du wax gàmmu maam si tey doo ci tudd waa dalu deen yi ay sët lañu sëtu deen yi yaakaar naa ñoom ñoo nekk nii taxaw am taxawaay bu mat ci biir gàmmu gi tey ñu ngi leen nuyu bu baax yaay boy waaw ñu leen di fay waa Morlan TV tur bi nanga la man Fatou Diop Fatou Diop dégg naa yaay président organisation bi tey ngeen nekk seen biir wàññi di waajal bernde yi tey nan nga gisee gàmmu gi ak seen organisation waaw gannaaw bu ñuy sante yàlla julli ci yonent bi di ñaanal suñu maam gi yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na yàlla lokk eram fii mooy dalu deeni ñun ay sët lañu ay doom lañu ay lépp lañu gàmmu gi nag at bu ne bu ñëw rek nga ne bii moo daak bàyyi wuñu dara wàllu organisation bi wàllum berne yi gan gu ñëw ñu teral la nga gàmmu gi looloo ko tax a jóg ganale loolu rek moo ko tax a jóg waaw dal bi nag amul xàjj amul seen amul mag mu rek ñëpp dañoo maase doon benn du dóorandoo di xàccandoo fii mooy dalu deen yi fii mooy dalu deen yi yaakaar naa gàmmu bi ñu waxee tamit gàmmu maam sis rek xel yëpp dem ci waa Mbour olof yi dañuy jóge fu ne du ñëw yéen séeréer yi aussi desu leen ci gannaaw daal maanaam seen diggante ak olof yi tey ji ak ni ngeen séddoo gàmm ba nga xam ne ku ñëw rek gis ci boppam ndax ngeen koy organiser waaw li ñu koy organiser mooy maam si suñu maam la kenn gënuñu cee yaay waaye bu ñeneen ñëwee bëgg wàlle yaar si ñun dañ leen di xajal loolu rek moo tax dara ñaawul waa Mbour ba ñuy def dara ñun la ñuy woo laaj ñu suñu xalaat ñu wax leen ko dara réeruñ ci benn yoon ci gàmmu gi lii moom man maa la ko wax tey jii gis ngeen seen bopp daal bu baax a baax gis nañ suñu bopp gis nañ ci yokkute surtout maa yokkute bi da ku daan teg benn cin tey ngay teg ñeenti cin kon am na yokkute ku daan jënd ay ginaar da ngay rey nag doole ginaar kon am na yokkute maam si laal nañu nag ñaan gi yegsi na ci ñun macha allah egsi na ci ñun macha allah. heure bi ñu toll nii rek fan ngeen toll fii. ñu ngi nii di sóor ñu ngi sóor nii suñu cin te ne ñeenti cin sóor nañ ko te reer baa ngi ñëw tufa lay doon ak cere mu si la daa bëgg cere am na tufa am na cere macha allah dëgg ne yàlla incha allah rabbi ngeen ñëw añ si incha allah. waaw Pape kon ñu ngi nii jàkkaarloo ak Sordalu Mame Cissy j'espère que depuis suba ñu ngi ci organisation tey rek fan ngeen toll nii ñu ngi lay nuyu bu baax Mouhamed. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziare bu baax a baax di jaajëfal bu baax ñëpp di leen baalu àq te di leen baal di leen wax dal leen ak jàmm ci li nga xamante ne moom mooy gàmmu tey jii nii nekk 2025 ci gàmmu Mame Cissy bi gis tey jii soldats yëpp nekk suñu ginnaaw ñëpp ñi fi nekk ay jeunes yu bëri engagé wu pour pare pour liggéey ci ëttu góor gi. organisation Sordalu yi lan ngeen ñëw mën a wax par rapport ak bi ngeen xëyee ak léegi. waaw soldats yi dafa nekk lu nga xamante ni gàmmu gi dañ koy préparé maanaam 1 an lañ koy préparé te à chaque fois dinañ réunion waxtaan na la ñuy taxawoo ci gàmmu gi buñ ci jotee. bu ñëwee na lañ ciy taxaw avant gàmmu gi bu gàmmu gi jotee dañuy organiser wu ku nekk ak fi nga war a nekk tey jii am na ñoo xamante ne ñu ngi armeel ya am na ñoo xamante ne ñu ngi ci bâche bi am na ñoo xamante ne ñu ngi ci biir dal bi ñii nekk ci waañ bi ñii nekk fépp donc soldats yi bëri nañ te ku nekk te bu ñu ñëwee ci guddi gàmmu gi tamit dinañ soluwaat taxawaat aussi pour liggéey ci guddi gàmmu gi ba mu jeex tàq nga xam ne loolu moom mooy que ni 2 jours yëpp soldats yi duñ noppal dañuy liggéey ci gàmmu gi ba mu jeex tàq. waaw yéen daal da ngeen partagé wu ñi kenn ku ci nekk ak fi ñu la affecté nga war faa dem. waaw kenn ku ci nekk ak fi ñu la affecté nga war faa dem. ñaata équipe ngeen. donc équipe yi bëri na mooy li ma la wax sànq am na ñi nga xamante ne dañuy nekk armée la tey boo demee armée la di nga fa fekk soldats yi boo demee ci biir bâche bi ci tente bi di nga fa fekk soldats yi boo ñëwee ci dal bi di nga fa fekk soldats yi guddi gàmmu gi tamit di nga gis ñoom ñëpp ñu dajaloo sol seen tenue ñoom aussi taxaw pour jëgmal bés bi. sécurité gàmmu ji quoi. sécurité gàmmu gi ak macha allah organisation kon ñu ngi leen di gërëm ba di leen sant xam naa ni ci kanam tuuti rek ñu
xaar bernde yi quoi. waaw baax na incha allah rabi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ni Mame Ciss lii la mérité wala lu ko ëpp sax parce que moom dafa liggéeyal Mame Alpha Thiombane ba tey jii nii ñun ñëpp ñu taxaw sañ kaa tàntal muy famille bi muy ñi nekk Mbour muy ñëpp ñu tàntal ko tey jii nii aussi nga xam ne lii nekk na li nga xamante ne suñu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na ko bu baax a baax ñu ngi jaajëfal ñëpp di leen baalu àq te di leen baal. ok Pape kon waa Morlan TV ñëwoon nañ fii ci dalu Diène yi te gis nañ sordaal yi déglu nañ ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy ñi gérer waañ bi jigéen yi macha allah xanaa kay ñu dem rek xool benn mag jox ko suñu micro mu. yow sëti Mame Ciss ci barke sëñ Alpha Thiombane Bakar rek dara maan aram loo Kumba Caam xaar yàlla bopp ci woon barke Serigne Mansour borom daara ji borom ba ne kaare bi lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nungu lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nungu sëti Mame Ciss yëpp a ngi nii taxaw xale yu góor yi ndaw yi liñ bëgg yàlla na leen ko yàlla defal yàlla na ngeen yàgg a taxaw seen ginnaaw maam ak jigéen ñeeg ñëpp ñoom Faat Jobbe Ciss ñoom yaa sulay ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nungu ndaw yi yàlla na yàlla guddal seen fan defal leen wér ak wér la ci barke Seydina Muhammad yàlla na ngeen ko yàgg a gàmmu yàlla na leen fi yàgg a fekk lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nungu ñëpp ña dem yàlla na leen yàlla yërëm yàlla na su fayu ci seen kaw ci barke Seydina Muhammad. jërëjëf merci. bismillahi rahmani rahim gamma ɗambe yen haalana jamma yen ɗuhuna jamma dami Yayisu Njaay ngeng jarbade Allaji Ahmadou bise Amadou de bise de motna jamma rek a sam kope yen tu yen te o sam kope a sami kope fo itam dala Allaji na Allaji Amadou o mine won jar jare ndax Allaji Amadou dala rek gammi beera humu dala fana yino nda léegi fo seetɗa yimmit fana sabay ana e hawo fili lu hosu beera tami yakarta bidi sañ fi ndax kopa rek data dara taxay kopa data kopa fo tara nek ɗamɓe kopa tax ñanne yen gep ɗamɓe kopa tax ñanne yen tout boy fama dey wax dëgg yàlla mot jama wana e ayora fama moom góorute cotiseye cakuta gamma dara manque yey ñamma iña tout dara manque yey de dara manque yey boy fama góorute ko degguyute yeehomo wara degguyute no ƴalla a ɓela ɓa tunka a ɓahaya tout degguyute yeehomo wara ɗeɓu fana yino nda yikil fe koɓe mi yakarta ɓiti hawta fana ana ta semne ko sañ fi koba ɗam wa on wer a werlo ɓahaya a kokoya tout jërë ngeen jëf ɗon ɓoy Morlan TV jërë ngeen jëf ko ɗam ɗon fay bisimillahi rahmani rahim mi eron waɗo te yon a simo yon ɗo famille Allaji Amadou da heni famille Bourdial da Allaji Amadou ken mo diam baba allaha nda dalle gammi beera musique boy daaro mo tax way wono homo giwor no homo cooki way tubar fa kala na tam ko wada beera yina doko o henay ka rek imañ way yi hen ka rek ay mañ tiona tollo bobe wada kepra daaro tu taxte gammi Bourdial fo boy las Bourdial tu habuta ko fa demen habara awa demen ko fa habara awa ya Allaji Amadou ya fi henu ci heru mbas njoon dal lim ya fa Allaji Amadou henu Fat Mbeng dal lim Allaji Amadou bo fa Allaji Amadou henu Omar Tidiane dal lim Allaji Amadou kon nak man to watti mada denene ko fa demen habara ayen la fa yen caat tungo Bourdial nak mi gërëm po yàlla bele ba tu habutana mi gërëm po demen ko fa yefo deni wabitef heyo be fam sa baba ma caga armel Allah dama tokko mi ni silte mode dafo ba fana bara tunga dalora haw fana yino way tunga hawda fana ana yikil kirki nyande tunga hab fana e wala ene fo kala wala so jeto dana won don
jeto dano won ɗon mi ñantama koloto mi ɗuɗam accade nene ɗemin kopa habra ayen min kopa habra ayen ɗon fana hakkuru telaɓere nak ɗemin kopa yeson ɗe ni ɗon maɗo a yaafe alaji amadou tifa alaji amadou hen mbasmi ɗon pes ni wonsande kadi jeto kada sañ dakar mono mi sañ dakaro mi sañ dakaro alarba alhames ajjuba cissa hulde kon pesse kili timere mette kon nak ɗemin ɗon pes killi ƴa jara ngeen Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.